asalaamaaleykum sama gars yi si Omzo TV officiel technologie wolof nuyu naa leen jaar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di la wax comme d'habitude rek gan nga si chaîne bi aboneel te nga bës cloche notification bi ndax nga mën di recevoir sun ay yeneen i astuce tey nag dañ leen indilaat beneen astuce ba tey rek si iOS bi nga xamante ne si bi di amagoo ko bàyyi ba nga fexe pour am ko am na fonctionnalité xamante ne si yu bëree bëri yu am solo tamit yu si nekk tey dañ leen di indil benn astuce bu si am solo astuce boobu mooy lan naka ngay récupérer sa bépp message bu xamante ne si ne supprimer woon nga ko wala soit yaa ko supprimer par défaut wala nga supprimer ko noonu rek nga bëggoon a récupérer waat message yi loolu ba tey si iOS bi la am pour nga récupérer ko loolu c'est très facile pour loolu dañuy topp ñu dem suñu waan message nii léegi mën nañ kaa dem récupérer automatiquement mais duñ def loolu dañuy supprimer benn message après ñu dem récupérer ko ñu wan la quoi léegi pour loolu sunu sargal bi moo nekk nii ñu def nii après def supprimer léegi supprimer wu na quoi léegi par défaut yow maanaam da ngaa supprimer woon sa message par défaut wala nga def erreur daal koy supprimer nga daal di amaat pour récupérer waat message yëpp nga xamante ne si dafa supprimer wu woon quoi loolu boo ko bëggee ba tey si iOS bi rek nga koy mën a amee iOS bi nag maa ngi leen ko si képp ku si sa téléphone mën a jël li ko tàmbale 8 ba jëm kaw 14 Pro Max yi mujj génn yooyu yëpp disponible na pour am si nag yëpp ko xamante sa téléphone war na ko am rek demal nga installé ko te xam ne ay nouveauté yu bëree bëri xamante ne si ne am na si ay fonctionnalités xamante ne si ne yu bëree bëri te am yu am njariñ moo si am quoi pour ñu dem récupérer ko nag très facile fii ngay ñëw modifier fii sa ñëw fii modifier c'est facile la fekkee indil fii afficher suppression récent nga cliquer foo cliquer fii bépp message bu xamante ne si ne supprimer woon nga ko rek moo xam soit par défaut nga ko supprimer woon wala nga jumal supprimer ko boo ñëwaatee fii da nga fiy fekk message yëpp quoi léegi ñun doon kaa bëgg récupérer waat boo xoolee message yi date bi yëpp la ko bind foofu léegi pour ñu récupérer waat ko fan la ni ñëw ñu cliquer nii si kawam mu indi la fii récupérer nga cliquer si defal la ci si nga récupérer message yi mu nekk noonu yëpp ñu récupérer ko après ñu def ok fii si kaw gis nga automatiquement dañuy daal di gisaat suñu message yi moo nekk nii quoi récupérer waat nan ko quoi voilà j'espère que nag gars yi astuce bi leer na di leen wax ngeen wéy di abonné te aimé vidéo yi baax a baax di leen dig daje nag yeneen d'autres astuces yu am solo yoo xamante ne si ne ñu ngi koy préparé di ko dugg si chaîne bi di leen dig daje à la prochaine vidéo incha allah.